am na les motifs boo xam ne ci chef de politique lay dal. te loolu soriwul mu ngi ci weer yi di ñëw. chef de politique boobu moom baa nekk ci parti au pouvoir wala opposition la ne. en tout cas daal opposition dina ci nekk ci koo xam ne bu ñëwee ñëpp dinañ dar seen gémmiñ yuuxu dina jub fuñ ko foogee. lu mel ni kaaw Aziz Dabala bi moom fii laa la ko waxee dina amaat moo tax jéekatu théâtre yi ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu art nañ ut kaaraange baax parce que jamono jii dañ leen jugal. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di topp seen bi di Xel mu Sell ak Ndiaye Prod comme ni ko daan defee rek tey dañoo déplacé wu ñëw diwaanu Yëmbal tey seet ci koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci wàllum ñaan yàlla muy sëñ Ibrahima boom xalima gi nga xam ne tey moo nekk biir Yëmbal sëñ Ibrahima gis neen révélation yi nga xam ne chaque jour mi ngi koy def ci wàllum ñaan yàlla tey nag dañ ko seet ci fas yéene ak moom fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam dinañ waxtaan ak moom ci nuuraaniya dinañ waxtaan ak moom ci zulmaaniya bala may sori nag dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo di topp seen bi di Xel mu Sell ak Ndiaye Prod alaaji sëñ Ibrahima ñu ngi lay ziare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu di nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu waa Sénégal yëpp di ñaanal yàlla sunu borom ñu yàlla defal ñëpp jàmm ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla sunu borom defal jàmm ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi ak ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw sunu borom defal leen jàmm waaye daw làq yi nga xam ne sunu borom yërëm leen te jéggal leen. waa di nuyu waa Ndiaye Prod bu baax TV di leen sant di leen gërëm sëñ Ibrahima la borom Yëmbal waaw di leen sant bu baax a baax di nuyu mbokk jullit yëpp voilà di sant surtout sama fa ma bokk waa Tiwaawan di sant sama sëriñ sëñ Babacar Si bu baax a baax di sant samay ñaanal waajur di sant samay waajur bu baax di ñaanal sama waajur fi mu tëdd waaw suuf ayib ci kawam parce que am na lu bari lu mu liggéey ci man tey bu ñu demee ba lii di ñëw ci man tamit c'est parce que sama waajur bu jigéen daa teel a làqu waaw mu sauvé woon ma lu bari am lu bari lu mu liggéey ci man waaw kon tey bu ma mënee toog fii nii di dimbali ci ama yàlla te yàlla tax rek waaw sëñ Ibrahima benn ndaw la rek waa nekk fii te yàlla tax di jàppale jàmm. lan moo indi sëñ Ibrahima borom xalima gi nga xam ne tey moo nekk biir Yëmbal lu indi tur sëñ Ibrahima boobu. ndax sëñ Ibrahima xam-xam bi dafa doon xam-xam boo xam ne daf ko doon ci ay maamam wala. waaw man moom foofu moom tey boo déggee ñu ne Fuuta rek maanaam dëkku pël la samay maam yëpp ay borom xam-xam lañ yàlla dafa dogal ba sama maam bi nga xam ne moo juróon sama yaay doon na def ci xam-xam loo xam ne lu jaadu la aussi ma ci sant yàlla baax man ba ma nekkee xale laa commencé dem jàpp waaw jàkk yi xanaa mën na ne xale yi mën lañ ci gën a miin parce que mën lañ gën a xam saa su ma fa jaaree amul ku ma ci mag ci ma ci xool naan kii kala kon loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax waaye affaire xam-xam nag dañ ci duggee parce que ñun depuis ñu nekk xale ba léegi ay xam-xam la woon xam-xam muy ci ñun mu ngi suñuy maam ñu ciy def lu wér di ci seet gu wër di ci seet ramlu di ci seet maanaam ni seetee loxo di ci seetee ndox di ci seetee lépp di ci def lu nga xam ne mucc na ayu ñi nga xam ne jot nañoo jëflante ak ñoom yëpp ñu ngi gis ñun nag duñ fi nekk kenn naan la nii ak nii parce que saa soo dëggee sa tànk bu ñëw ba fii li nga bëgg duñ ko fi am moo xam sëy bu yëngu la moo xam couple bi nga xam ne da ngeen bëgg defarlu parce que tamit foofu noonu dama fa war a taxaw am na ñu bëri dañuy ñëw fii naan ma dama bëgg nga defal ma pour jigéen nanga man bu ma ñëwee boo toogee boo dee da ngay fore damay xam ne da ngay fo waaw loolu moom duma la ko defaral waaye képp ku ci dugg ngir def farata dinaa la jàppale te yàlla tax loolu moom pare naa pour def ko ñi nga xam ne tamit dañoo yittewoo seet gu leer gi fii lay leeree ci Ibrahima mais sëñ Ibrahima ñi nga xam ne dañoo yittewoo seet bu leer bi sëñ Ibrahima ci suuf lay seetee wala sëñ Ibrahima seetu loxo lay seet wala sëñ Ibrahima ci pettaaw lay seetee loolu tamit bëgg nañ ci nga indi ñu si ay leeral mbokk internet yi nga xam ne ñooy sopp seen bi. waaw pettaaw moom yàlla dafa dogal duma ko laal ñun suñuy kilifa dañuy tere pettaaw moom duma ko laal. kon sëñ Ibrahima lan lay seetee. damay seetee ci kurus. damay seetee ci ndox. seetu borom lu dama ci seet lu baax a baax. waaw damay liggéey ñaar yëpp nuuraane ak zulmaane ñaar yëpp dama koy liggéey waaye zulmaane bis bu ma koy liggéey daf fekk ma liggéey ci li nga xam ne jaaru na am na ci yoo xam ne moom du ma koy liggéey waaw parce que liggéey bu salte moom man xamuma ko. comme yan ak yan la sëñ Ibrahima dul liggéey ci zulmaane yi. waaw man nag wax dëgg fa yàlla luñ naan luñ mel ni comme koo xam ne dañ la sànni korte voilà ci zulmaane koo xam ne dañ la sànni korte wala koo xam ne dañ la def liggéey bu ñuul bu laajee dem ci àll bi dinaa dem ci àll bu laajee man moom géej laay liggéey ci garabu guy ci digg àll bi te lépp lu ma fa bëgg a dindi ci kàttanu borom bi dinaa ko dindi 24 heures ci kàttanu borom bi loolu moom yàlla dimbal na ma bu dee ci côté nuuraani moom ci alxuraan la ñuy jaar parce que ñun moom lu mel ni secret basma li ma la waxoon sànq dañ ciy liggéey lu bari yàlla dafa dugal dañ ciy liggéey lu bari lii moom ay xaatim lu ma koy nëbb maa ngi nii lii moom bu fekkee suñu borom maam
yàlla daf la dimbal ñu jëflante ci buñ ci déggowee ci prix 11 jours nga koy sangoo nga gis résultat. moom secret basmala bi. waaw basmala ñëpp xam nañ ko bisimilah rahmaani rahim yombul nag ñi koy liggéey kenn ku ne ak maanaam na nga koy liggéey waaye ñun wax dëgg fa yàlla dañ koy liggéey boole ko course parce que ñun bu ñuy liggéey ak ñun même bu tëddee guddi dañ koy liggéeyal di ko topp ba suñu borom dimbali ko bëri na ñoo xam ne nag ñoo ngi encaissé xaalis nit ñi di jël seeni sarax di ko lekk loolu moo leen di tardeel gis nga saraxu doomu aadama ku ko ci jël di ko ci lekk balaa ngay dee di nga gumba mbaa nga paralysé loolu sëriñ si nañ ko bàyyi xel bu baax a baax parce que loolu amul njëriñ boo demee bay tiim téere yàlla bi da nga war a normal nekk nit ku correct xaalis biñ lay jox nga def ko ci sarax wallahi lazim par yenn saa nit fay ma 500 000 wallahi lazim ma jëlaat ay 50 000 def ci biir xam nga lépp pour lan la suñu borom moom mooy suturaal jamono ji maa ngi am dépasse yàlla ngi may dimbali maa ngi toppatoo samay waajur waaye ngir bëgg mu am ci am te man damaa baax ba mopp wallahi lazim par yenn saa may jëf leen nit ba ci yàgg ma yëkkati gàllaaj bu seer may la ko sëriñ bi café woñ kon daal sëñ Ibrahima nit ki bu ñëwee ci yow bëgg ay aajom faju te suñ borom dogalul mu am genn koom-koom goo xam ne tey war na la kaa mën a jox ndax sëñ Ibrahima dana ko taxawu ba aajoom yooyu ñu sotti. wallahi barke Seexu Tijaan bi ma yaakaar nu fi ñi ñëwee rek man pare naa pour faj sa aajo parce que man boo toogee damay xam yaay kan damay def te yàlla tax parce que man maa la benn affaire man damay xëy di liggéey man doonu ma suñu ñëw toog fii di dóor yaakaar ci affaire yi dama yor sama métier damay liggéey dama yor ay élément di leen fay maax loolu tey nag dama yor ay élément di leen fay dama yor samay liggéey di liggéey li may wax ni samay client buñ ko déggee xam ne mais lii nii suñu borom moom moo ma ci dimbali ma ñëw toog fii nii di ci liggéey ak ay affaire gis nga lii nii lii maanaam boo xoolee ci côté sulmaani la bu baax a baax di maanaam képp ku seytaane jàpp boo fi ñëwee bu soobee yàlla naa jëf leen deg yow am naa ay cuuraay yu bëri yoo xam ne tamit pour loolu la pour affaire place la pour ay affaire mbir la loolu moom suñu borom dimbal na ma ci baax a baax wàllu baatin moom dama ci toog balaa nga doon xam kan la ma damay seet bay génnee ay tur faal nga ni sëñ Ibrahima ci biir seet googu da ngay seet bay génnee ay tur waaw damay génnee ay tur nit ñëw na ba taay mën na ko diw man toog naa fi nit woo ma téléphone am ay jafe-jafe mën na ko bërëb sàngam lañ suul sàngam sulli ko wala alxuraanu karim te bu mu ko dindee mbokkam beneen bi topp jóge naa fi dem ba village Fouta toog di waxtaanee nit mënuma daa am jafe-jafe yaram def na fu nekk fa ma toog laa toog ne ko sa suufa waañ bi lañ suul ñu sulli fa ay biteel mu am jàmm xam nga kuy tëdd di gis loolu wala ngay tëdd sama rakku yaay duma ko solal tëdd naa fii suba teel ku tudd jeena moom ma déggee dama xam daf maa yem nag yow naa fi suba teel mën na ko génneel sarax xama rek mu xaw a mel lu ko négliger mu dem ba côté mbedd face dëru yéen ko waaw man bëri na ñoo xam ne damay jég saa di la woo di la wax defal nangam ak nangam ba pare nag ma wax la benn affaire ñu jaar ci man tukki bëri na de nga ni sëñ Ibrahima kon sëñ Ibrahima yemul tamit ci kii képp koo xam ne tamit bëgg na tukki bu jëflanteeg sëñ Ibrahima rek mun na ko yëwanal kii yoon maa ngi lay wax loo xam ne sëriñ bëriwul lu mu koy wax li may liggéey ak sax waa Sénégal bëriwul nga ni ma sëñ Ibrahima li may liggéey côté Europe bi moo ëpp fuuf di leen seetal waaw di leen seetal foofu di leen wax lu leer ñu may yónnee seen xaalis may jënd ay xaru benn melo di leen ko defaral di leen defaral seen kaaraange di leen defaral seen jàmm man sa doom bu jigéen sax bu fekkee da ngaa bëgg kaaraange ci moom boo yegg sa ci man góor dootu ko jege loolu de moom loolu de waajuri woon nañ ci kii wallaay lazim sa doom bu jigéen bis boo ñëwee ba ñu déggoo bu góor yeggee ci kawam ma dagg ko Cheikh Temps Ahmed Tidiane yaay nga ni sëñ Ibrahima bu fekkee ni xale bu jigéen la boo xam ne day jànku nga bañ goo àgg ci kawam sëñ Ibrahima boo ñëwee si moom am na ay ñaan yu mu lay defal yoo xam ne góor du mën a àgg ci moom waaw xam nga sama classe bi dañoo bëri ci dëkk bi waaw sama mbokku séeréer yi moom da ngay waaru man alpulaar la ñoom moom xëy na doomu jàmbur bi tey ne waaye wax dëgg fa yàlla ku fi ñëw ànd fekk sa doom benn am naa ay fas yoo xam ne ay anti korte la loolu bis boo ko takkee sa ndigg korte day dëpp ci yow ba set wicc beneen bi topp am na yoo xam ne ay fas yi ndigg la yi ay fas yi taab te man maa fi yor fas boo xam ne mooy faj taab mooy faj angine mooy faj neewe mooy faj bëy mooy faj lépp benn fas bi ci loolu laa ko liggéey ci benn fas bi waaw bokkul fas yi nga xam ne da ngay dem kii fasalale benn fas bi mooy faj lépp te li may wax nii balaa nga noo xam am na ñoo xam ne résultat bi dafa leer naa ñu man ak ñoom voilà loolu moom yàlla sunu borom moom moo dogal ma def li may def ci kàttanu borom yàlla mu ma ci dimbali jàmbaalo lool tey liggéey mais lu mu yor ci loxo ba mu dem loolu tamit sëñ Ibrahima ban kii nga ci am daf ci am ay nit ñoo xam ne maanaam tey ñoom seen loxo yi dafa bënn lu ñu yor day dem bu ñu yoroon 100 000 francs day dem bëri na ci ay nit waaw loolu nag da ngay fexe nga de loolu raxaan rox daf koy def waaye nag di feete di wax ak gars yi nga xam ne dañuy tëdd nelaw muy sama moro muy góor yàlla ak jigéen ñi nañ bàyyi nelaw di dëpp waaw foo gisee ku nar a ñàkk wërsëg rek mooy kii nelaw di dëpp ñu bëri dañ koy def di nelaw di dëpp loolu day tax sa wërsëg ñàkk
te chaque jour wax dëgg fa yàlla bu fekkatee bëgg nga jàmm saa soo yeewatee suba teel balaa ngay wax ak kenn da ngay galaxndu ko ñetti yoon sal moo ko wallaay lesim boo ko defee cat du mën ci yow dara waaw cat du mën ci yow dara yooyu yëpp ay xeeti xam-xam la ñu ngi ak moom te wax dëgg fa yàlla ba ci li nga xam ne moom ñu bëri daal ñu ngi ciy jëflante ak ñoom am na ñoo xam ne ñoo seen place yàqu woon na waaye bañ fi ñëwee seen aajo faju na ba fii may wax ak yow ñoo ngi toog seen place ñoo ngi sant yàlla bu wér-wér loolu moom suñu borom dimbal nañ ci bu baax a baax a baax gis nga kurus gi nii maanaam yaa ngi koy gis nii dama ci faj aajo bu baax moom kuus gi dafa gudd sax sëñ Ibrahima lii bu ma ci fanaan ak yow sa aajo day faju loolu suñu borom moom moo ma ci dimbali bu baax a baax gis nga lii nii lii maanaam pour muslaay la yéen ñi nga xam ne par exemple da ngeen voyage jëm ci yoon kuy wàllu soog wàllub cat wàllub làmmiñ wàllub def-def ak wàllub seytaane yëpp ak ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne faru rab daf leen sonal am naa fi yoo xam ne tam ñu ngi ci biir ay xeetu cuuraay la yoo xam ne day tijj ak yeneen ak yeneen am na ci bu daw boo xam ne rek mën naa xaw may ñi nga xam ne ñooy borom place yi boobu de jeex na may borom place yi waaw parce que benn affaire dafa am ñu bëri ñoo ngi nekk seen place yi mooy loolu bu fekkee da nga tijjat sa place premier jour bi da ngay compter yow ñaata at nga am sa place da ngay compter ñaata at nga am nga génnee ko ci ay sachet mbuusu ndox nga saraxe ko boo paree li des ci sachet mbuusu ndox yi nga teg ko ci place du ñàkk sa xarit wala ñu fay dugg di la seet si daañ ci naan ba mu jeex waaw li ci mel ni doom boo demee li ñu naan cuuraay santal moo nekk nii cuuraay santal bi moom moo nekk nii ñëpp xam nañ ko cuuraay santal ñu ngi koy pees di ko jaay moo mel ni mat da nga koy jël ba xam nga ne warga yi nit ñi di ataaya lu am njëriñ la warga yi ataaya waaw warga yi ataaya boo ko boolee cuuraay santal jaxase ko di ko taal sa place moo xam sa place moo xam sa kër moo xam bërëb bi nga bëgg nit ñi dañ fay fekk ci kàttanu borom bi suñu borom maanaam ay nit dañ la fa fekk ba taay ñu ci bëri nag dañ leen di yàqal ñu ngi naan faru rab am na waaye ñu ci bëri wàllu mystique moo leen di yàqate voilà moo tax nit waroo toog 15 jours boo demulee géej raxas sa yaram kon mystique dina jàpp nit bañ jàpp ni faru rab la àndal te fekk mystique moo ko def waaw yonent bi moo ñu gënoon foofu te maanaam li tax ñu araamal petaaw mooy petaaw benn dakaa feeñuloon beneen bi ci topp wàllu mystique laaloon nañ ko ci waaw loolu laaloon nañ ko ci voilà loolu moom laaloon nañ ko ci baax a baax comme moom moo ñu gënoon sakam moom la mystique la am na ñoo xam ne max la benn affaire nag baa xam nga am nañu bëri maanaam góor yàlla yi foo gi ñuy foo moom moo leen di sonal dañuy dem ba dañuy am rawxaan rab dañuy fowee seen bopp loolu moom suñu borom dimbal nañ ci lu bëri daal ñu ci def ay traitement waaw pour wàllu ngóoro yu bëri daal ci ay gàncax même bu fekkee ne da ngaa sentir na yow da ngaa bëgg nga am yaram da ngay jël concombre nga boole ko ak tàndarma di jël suba ak ngoon bu soobee yàlla li nga toll ni nga bëgg su fekkee koo xam ne dafa bëgg am yaram faaw mu jël concombre ak waaw loolu dama koy may sax sportif yi surtout mbëru làmb dama koy may sportif yi nga xam ne dañoo bëgg ak jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ seen affaire développé da ngay jël concombre ak tàndarma nga jaxase ko chaque jour nga ci jël bu soobee yàlla boo ko defee léegi nga am yaram bëri na fi yeneen gàncax même pëftan bii wallaay lesi am na lu ma ciy liggéey juróom-ñaari xobu pëftan am na ñoo xam ne seen lim juróom-ñaar am ñoo xam ne 11 la am na yoo xam ne 22 la am na lu ma ciy bind jox la ko nga baxal ko boole ko xorom sangoo ko wallaay lesim boo yeewoo damay ragal nga jëli perfusion xamal tax li nar a xëcc ci yaram bi di génn mooy bari am na benn femme bu ma ko ci def loon wallaay lesim ba mu xëyee daa tëdd feebar ci hôpital bi barki Seexu Tijaan ci hôpital la mujjee parce que liy génn ci yaram bi mooy metti ba ci laurier bii nii ak laaj am na yu ma ci liggéey laurier moom laurier mel ni laurier ak laaj am na lu ma ci liggéey loolu dama koy côté balaa gars yi di ci tar loxo waaw loolu am na solo bu baax ñu fàttali leen numéro bi 77 652 38 19 numéro sëñ Ibrahima sëñ Ibrahima ñi jëm ci politique ñi ngi jëm ci élection yoo xam ne tey mooy élection député yi sëñ Ibrahima élection yi ñu jëm tey yaakaar naa yéen ñi nga xam te yéen wàllum ñaan yàlla yéen ñaan yàlla war ngeen cee mun a am jàngat boo xam ne war ngeen koy mun a def ci élection yi nga xam ne tey moom lañ jëm élection yi ndax parti au pouvoir day gën a continuer di am ay député wala niveau day gën a wàcc sëñ Ibrahima waaw foofu noonu dañ fay gën a leeralaat sénégalais yi bu baax baax parce que sama maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa am lu mu waxoon nee na sangi leen réew mi balaa ñu koy sange deret xam naa ne wax jooju mu waxoon noonu tey ku xool depuis jamonoy politique bi di gën di ñu Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo opposition bi li fi xewoon yëpp gis nañ ko réew mi nag ba fii may wax ak yow wallahi lazim jamono ji sog yi day gën a bëri xeex gi day gën a bëri coow gi day gën a bëri parce que leen laa lay xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund ngor bi ñoom ci boppam xam nañ le li may wax baatin la raw xaan yi nga xam ne ñoo wër géeju Sénégal ñooy laaj sarax gëni sëñ Ibrahima fi ñuy waxee raw xaan yi nga xam ne ñoo wër
géej gi ñooy laaj ay sarax. ñooy laaj sarax bu baax a baax. boo déggee ma wax loolu réew mi dafa am ay rawxaanu Dakar ak Sénégal ci boppam moom mer te maa ngi lay wax lu doy waar ci réew mi wallahi lazim volcan bi buñ ci jëlul matuwaay catastrophe daf ma sa am. volcan bi. volcan fii monument de ñaari renaissance bi fii monument bi nekk nii ci kaw volcan la tegu. monument de renaissance bi fi mu nekk barki Cheikh Tidiane ci volcan la tegu. kon dañ see war a jub. dañ cee war a jub loolu tëdd naa ñaari yoon gis luy déclenché man maa la ko wax. te nit ki jub baax a baax baa xam nga ne lazim yi ñuy def wala yi ñuy xëy di yëngal wala xaside wala yi ñuy jàng moo téye réew mi bu ñu rocc woon seen loxo léegi mooy loolu noonu. di nga fi gis lu doy waar. parce que réew mi fi mu toll nii affaire politique bi dafa jaxasoo danaa la xam benn affaire ci élection yi ñuy jëm nii yuux mën naa jub fu ñu ko foog yow. sëñ Ibrahima ci élection yi nga xam ne. moom lañ jëm. jàpp nga ni yuuxu mën na jub fuñ ko fogeewul. ndax parti au pouvoir dañ leen a nar a dominer ci ay député wala sëñ Ibrahima. waaw non parce que boo xoolee parti au pouvoir bi ñoom ni ñu ñëwee ci élection yi maanaam dañoo naxoon ñu bari. parce que man mii di wax ak yow barki Cheikhou Tidiane toog naa ba Macky Sall ba muy gañ Ablaye Wade dama ko gis lu leer naa ñu ci verti bu mu am ba ma wax ko suñu waa kër man leen gis naa Diomaye Faye di zibilé maa tëdd ba guddi gis Diomaye Faye sol costume di zibilé waaye nag am na sarax boo xam ne war nañ ko fay def ndax jamonoy élection yi la moo taxoon jamonoy Covid 19 bi maanaam dëkk bi xawoon yëngu dafa am ay nag yu ñuul yu ñu doon rey ci rond-point yi. moo taxoon deret bi gën fi bëri voilà moo taxoon deret bi gën fi bëri. léegi nag réew mi dafa laaj sant laa ay ñaan léegi nag damay ñaan jeune bi nga xam ne képp koo xam ne maanaam jeune nga dama lay ñaan booy génn sa kër del jël mbuusu soow nga sarxe ko waaw ba ci ñi nga xam ne ñu ngi dem ci àll bi di wut gàllaaj mbaa xam nga ne Bargny dafa am rawxaan bu fa nekk dugal gàllaaj Dakar mu yàqu Bargny gii léegi boo fay demati maanaam dama leen di jox ay tegtal parce que yaay révélation la dama koy maye waaw loolu moom dama koy maye ku ciy demati foofu da ngay moo xam aller bi wala retour bi jëndal mbuusu soow boo ñëwee ba ci pont Bargny bi nga sànni ko boo ko defee ci kàttanu yàlla ci kàttanu mbaaxam ci kàttanu yàlla sax gàllaaj dina baax gàllaaj yu bëri duggul beneen bi ci topp jeunes yi nga xam ne dañuy sangoo gàllaaj ma jox leen beneen tegtal ku ci sangooti gàllaaj na nga moytu jigéen na nga moytu lu lay takkal na nga moytu parce que am na man mii di wax ak yow am na ci façon gàllaaj moom balaa ma la ko jox dama la koy wax ndax boo ko sangoo 11 jours ay jigéen attaqué la. sëñ Ibrahima am na gàllaaj goo xam ne sax boo ko sangoo 11 jours jigéen ñi attaqué la. wallaahi lazim 11 jours jigéen ñi attaqué la parce que day am doole am na ci yoo xam ne day ànd ak juróom-ñaari parfum am na ci yoo xam ne ay parfum yi ñu naan ay seexul islam ak yooyu lay ànd ak ñuy bind am na ci benn ndomba boo xam ne ñu ngi naan ko sóoratu Ankabut loolu dañ koy def ndomba juróom-ñaari yoon boo bëggee mbooloo topp la am na ñoom ay wàqi àlla ñoom xam nañ ko dañ koy boole ak ay secret di ko sangoo ci kàttanu yàlla wax dëgg fa yàlla yor naa fi ay yoo xam ne maanaam ay njëriñ la yoo xam ne pour loolu mais maanaam ci réew mi laa leex pour wax la réew mi jeunes yi nañ ëpp kaaraange parce que politique bi ni day metti waaye nag boo bëggee dégg-dégg parti au pouvoir bi ñoom ni ñuy dëkkee chaque jour dañoo ànd ak ay sayaatin li ngay gis ci mbooloo mi ñu leen di bañ ak di leen xas ak naan leen nangam élection yi mën nañoo ñëw ñu dóor opposition bi dóor yu métti sax lii moom maa la ko wax bidd ko parce que ñoom fii ñu nekk nii pour ñoom ñu gañ ensemble ñu ngi ciy def façon sacrifice bu nekk. ñoom parti au pouvoir. waaw façon ñaan bu nekk ñu ngi ko ci def façon ñaan bu nekk ñu ngi ko ci def. waaw ñu ngi ciy def façon ñaan bu nekk ñu ko ci def léegi nag yàlla dafa dogal ne fii may wax ak yow ñoom bu doon suba la mën nañoo gañ élection yi. waaye nag ci jamonoy politique yi moom dinaa ci gis ay deret yu bëri dina ci tuur. ci campagne bi nga xam ne ci lañ nekk. waaw dina am ay jàppante feteel sax mën na ci génn. dëkk bi moo tàng dëkk bi moo xaw a jaxasoo xeex dina ci am coow dina ci am coow li bari na ci am ba ci li nga xam ne fii xanaa xamoon dama ko gis ay lomotif sax. la ilaha illallah. artiste ak jëkkatu théâtre yi nañ moytu maa la ko wax. ci kii bi dañ cee gis lomotif. dama ci gis lomotif te li amoon ci Aziz Dabala. am na ay lomotif yi nga xam ne mu ngi fi waaj a génn. fii ci dëkk bi waaw fii ci dëkk bi jëkkatu théâtre ak artiste nañ moytu am na boo xam ne nag génnaat am na boo xam ne dina dalaat ci chef politique. am na les motifs boo xam ne ci chef de politique lay dal. te loolu soriwul mu ngi ci weer yi di ñëw. chef de politique boobu moom baa nekku ci parti au pouvoir. wala opposition la ne en tout cas daal opposition dina ci nekk ci koo xam ne bu ñëwee ñëpp dinañ dar seen gémmiñ yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. dina jëflante ak xale bu jigéen mu def ko ci lu motif loo xam ne agression lay doon ñu am kuñ dal waaye dañ leen di mujj jàpp loolu moom dina am ci kàttanu yàlla. voilà réew mi moom instant fii may waxee nag ba pare lu mel ni kaaw Aziz Dabala bi moom fii laa la ko waxee dina amaat moo tax jëkkatu théâtre yi
ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu aar nañ ut kaaraange baax parce que jamono jii dañ leen jugal mbaa xam nga ne am na ñoo xam suñ sañoon tey ci ay genre salafiste beneen genre xeet lañ fi indi xeet diine suñ sañoon tey wàllu musique du ci am. waaw keneen ki nga xam ne moom laay révélé mooy Wally Seck na gën a jóg ci boppam. Wally Seck. wallaahi lazim na gën a jóg ci boppam waaye nag dafa am ñaanu waajur. am na ñaanu waajur bu baax a baax. ko internet yi gis ngeen li nga xam ne tey moom la wax ci wàllum élection yi nga xam ne tey moo nekk suñ kanam ak li nga xam ne tamit ëllëgu réew mi doxal nañu ëllëgu réew mi gis ngeen li nga xam ne tey sëñ Ibrahima boom xalim gi nga xam ne moo nekk bii Yëmbal moom la si wax